jaajëf sama gars yi maa ngi leen di ziare ba yéen ngi am jàmm tawfeex ak xaalis bëri Solution TV la ba léegi Solution TV la ba léegi sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu boo abonné wu ba noppi nga def sa cloche de notification Solution TV li ba léegi Solution TV la ba léegi te nag di ngeen ne Solution TV braqué na baar bi jëmale ko si beneen domaine boo xamante si nii tey jii nii moom xam naa ne Solution TV da nga ne ñëw na ak tàngoor ñëw na ak beneen àll boo xamante si ni xamee ñu ko woon d'accord xamee lu ko parce que Solution TV laay wootee kon lépp li nga xamante si ni rek solution la rek loo xamante si ni solution la si ay nit solution la loo xamante si ni si nit rek normalement ñun dañ ko war a mën a indil askan wi jox leen ko ne leen kat lii mooy solution bi lii mooy yoon bi lii mooy baax bi pour ngeen mën a jaar foofu noonu loolu moo ñu tax a jug kon maa ngi lay ñaan abonné nga abonné par def sa cloche notification partagé ma vidéo yi defal ma sa commentaire dema like vidéo bi jàpp leen si ngeen ku seetaan rek nga like vidéo bi parce que like yoo ngay def mooy mën a tax suñu vidéo di gën a mën a véhiculer algorithme yi mën ko gën a yor gën ko mën a pass yeneen gars yi loolu lañ gën a soxla quoi ndax yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy ñëw di la indil solution normalement war nga ko mën a jox solution Solution TV lan nga ko mën a jox si solution mooy nga di ko abonné di ko commentaire di ko defal ay like fekkee am nga loo xam ne ba nga mu def si waxtaan tamit nga defal ko si commentaire yi boo ko defalee si commentaire yi moom dina ci jot kon tey jii lan lañ ñëw dañoo ñëw tey jii si temps bu ñu ne temps dafa ëmb lu bare bu ñu ne temps nag tey dañuy ñëw si temps bàyyiwuñu si lenn dañuy ñëw xaw ñëw si yeneen domaine yeneen monde yoo xamante si ni askan wi ñu ngi fay jëm tax xamuñu ko tey jii nii jamono ji changé boo xamante si ni normalement nit ki war naa mën a toog fi mu toog dans une minute wala 3 minutes wala 4 minutes créer fa dara balaa jóg nga xam ne loolu mu fa créer ci maayinam bu jógee day dem rek def loo noonu mu sotti mais instant ni gars yi dox nañ suñu maayin ñun ñëpp laa wax man mi toog di def vidéo tey jii ni Solution mi toog dox nañ ci maayinam kii seetaan Solution TV dox nañ ci maayinam keneen ak keneen dox nañ seeni maayin ndax lan par exemple ñu ñëw si yu ndaw la yi nga xamante si ni ñun xam nañ ko mooy série yi nga xamante si ni ñoo ngi daw ci dëkk bi série théâtre yeeg série film yeeg yooyu yëpp ay pièces la yooyu yëpp ay camp la yu nga xamante si ni installé nañ ñu ko pour rey ka pour ñu mën a rey suñu temps yàq suñu temps si loo xamante si ni amul benn sens loolu dong moo tax ñu indi ñi loolu noonu yow par exemple benn série boo xamante si ni 30 minutes la nga toog seetaan ko si ba pare léegi après nga dem toogaat xalaatal sa may li nga seetaan gisoo si benn njariñ mënul amul lenn loo xamante si ni indil na la ko loo xamante si ni après dina la jariñ gisoo ko si ay fee yoo xamante si ni doo comprendre loo xamante si ni ba ngeen kaa wane sax moo gënoon yoo xamante si doo comprendre man ñëw ma kaa wax sax ndax dama tiim écran pare aussi tamit sama vidéo day véhiculer fu ne te ma wax ko fii tamit yaa ma gën a xam muy nil ma ay cas parce que bëgguma yooyu yëpp di ma dal aussi tamit Solution TV mi toog amul temps bu muy yàq Solution TV bi toog xam nga lan la gën a yaakaar moom lan la gën a xalaat 30 minutes boobu yow ngay def si série bi la seetaan ko 30 minutes boobu Solution TV utiliser na ko pour créer ci dara loo xamante si ni bu si jógee dina ko amal njariñ pourtant 30 minutes boobu nga yàq bàyyi jëm see nga xalaat sa main xel yi la ñuy wax yàlla dalaa jox xel ba pare bàyyi la ngay xalaat aussi tamit jox la doole ban doole la jox na la sa ñaari loxo jox la sa gimin jox la say nopp jox la sa xel loolu rek doole la loolu doole mënu ko weesu doonte alal maal mooy xaalis bu bëri loolu tamit doole la moo ëpp doole tamit mais tamit say loxo doole la sa xel doole la say nopp doole la sa gimin doole la parce que mën nga créer dara dem toog ay nit ne leen man créer naa nangam ak nangam jox leen projet ne leen nii lay doxee ni ñëkkati seen alal def si xam na lii kat lu jëm kanam la def si nga développé wu leneen nga yor noonu développé wu ñeneen jariñu si pourtant yow mi nga xam ne yaay toog ni di suivre Solution TV pourtant loolu c'est facile lu yomb la si yow mais xam nga lan moo tax mënoo ko am ndax yow yaakaar nga ne série yi ak film yi rek ñoom ñooy temps non ñoo xam ne si nga war a mën a concentré wu chaque jour non loolu ay bif la ay loo xamante si ni mën naa ne ful noir boo xamante si ni benn genre nan lañ ko mën a waxee benn genre miracle la daal laa ko mën a wax loo xamante si ni dañ ko muur say bët loo xamante si ni dafa ñëw nii muur say bët ba gisatoo loolu lañ la mooy série yeeg théâtre yeeg yooyu yëpp ngay gis loolu lay jariñ xoolal série yi ñu bëree surtout Sénégal damay ñëw si yéen tal seen kaw surtout Sénégal xoolal Sénégal li fi nekk si série boo ko doon
compter laa lay wax ni junni série ñoo fi nekk série boo na nii rek beneen bu bees génnaan ne série boo na nii rek beneen bu bees génnaan ne série yoo xamante si ni doo comprendre ay série yoo xamante amul benn rendement amul dara loo xamante si ni as nit ki mën naa toog jàngat ko si man personnellement man Solution TV gisuma ko si benn série du ma toog di seetaan benn série temps bi nga xamante man am naa ko dinaa toog ne gat Solution TV war naa defal gars yi vidéo si lii nii si loolu laay def concentré si xool naka laa ko mën a liggéey naka laa koy mën a tegee mu nekk en norme mu nekk loo xam day jaar yoon ba su ma ñëwee jox ko askan wi danañ ko mën a jariñoo man loolu mooy sama temps jamono ji parce que loolu laay woote youtubeur loolu moo nekk liggéeyam yow bi nga xam ne ko youtubeur dama nga dem créer ji leneen dama nga jéem a développer sa mind si leneen moo gën nga jël sa mind def ko si ay film boo paree si loolu noonu yàq nga foofu 30 minutes ñëw yàq fii 2 heures de temps 2 heures de temps bi nga yàqat fii mooy lan dem toog werante xanaa gisoo gars yi nu mu def xanaa gisoo dóor na ko xanaa gisoo nii xanaa gisoo lii xanaa gisoo lii defu ko noonu la ko def lii la sol ba kañ loolu noonu du avancer réew du avancer nit am réew bu bëggee avancer laa am réew laa wax ma nit ki dama jéegaani nit ki nga xamante si ni moom moo nekk si réew moom dama ko jéegi jëw si réew mi mu nekk bu bëggee développer ña fa nekk dañuy am conscience ña fa nekk dañuy am xel ña fa nekk dañuy xalaat di trouver loo xamante si ni en cas ëllëg dina mën a jariñ réew moom noonu ña fa nekk dañuy liggéey en même temps tamit loolu mooy développer réew mi nga xamante si ni ay fo ak caaxaan rek lañ xam ak c'est-à-dire yàq temps rek lañ xam réew moom du mës a développé xoolal yeneen réew yi ni nga xamante si noonu la rawee Afrique réew ay Guinée ay Côte d'Ivoire su ma jum Côte d'Ivoire rek ñoom ñëpp xoolal tey jii nii ni ñu avancé ñoom ñoo sut Sénégal ndax lan seeni ndaw dañuy liggéey seeni ndaw nee ko ñu jël seen temps bi pour rey ko si internet rey ko si vidéo yi rey ko si film yi rey ko si théâtre yi non seeni xel ñoo ngi koy liggéey di jéem a dem di créer leneen loo xamante si ni buñ ko indilee seen réew dina leen amal njariñ pourtant man mi nga xamante si ni maa toog dama koy jiite sama bopp ba pare man mi nga xamante si maa toog normalement war naa mën a kee dara loo xamante si ni war naa mën a tegal ko développeurs yi mooy ñi nga xamante si ñoo yor seen doole yor seen alal di xaar borom projet yi ma dem yóbbul leen ko ne leen lii kat mën naa ko indi lii mën naa ko créer nii ak nii lay doxee nii ak nii lay doxee jàng naa jàng ga keneen ak keneen jàng na ñi nga xamante si jànguñu ñoom mën nañoo créer dara dem toog ak ki jàng koo xamante si jàng na ba mën a bind projet toog na ko ziar naa la jawriñ Baye Fall si yoo nekk yaa ngi jàmm xam nga loolu waxtaan ak moom pare na ko lii kat laa bëggoon ñu waxtaan si man ak yow ñu liggéey si nga tegal ko lépp mu bind ko projet nga jël ko dem déposer ju ko loolu noonu jariñ la jariñ ñi nga xamante si ne mooy askan bi nekk foofu moo gën ñu jël suñu temps bi yëpp di ko si yàq nasaraan bi la ko indil seetaan nu ko de boo demoon gàllem doo ko fekk mais seetaan yooyu noonu mooy jéem a xool leneen loo xamante si ni bu xëyee si lay xëy si lay yëngu si lay jéem a trouver moom talul yooyu noonu talu ko ñi même ba si fii ñi ñu nekk nii acteurs yi nga xamante si ñooy def film yooyu noonu nga nekk di rey sa temps yow chaque jour di si jël daanaka 1 heure de temps wala journée bi yëpp def ko si acteurs yi boo demoon ñoom taluñu loolu noonu ñoo ngi seen biir bureau di jéem a créer leneen ñoom amuñu jot googu noonu koo ci dem gàllem doo ko fekk muy seetaan ay série doo ko fekk muy seetaan ay film mooy loolu ñoom danañ xool kat ne lii war na maa amal njariñ ma xool loolu suivre ko kat su ma paree nga xam ne su ma paree automatiquement su ma ko boolee li nekk sama xel ak li ma gis si vidéo bi ak li ma gis li ma war su ma ko boolee dina ma mën a jural dara nit ki loolu la war a doxee sans autant nga nekk fii bàyyi bul yàq sa temps bi Baye Fall yaay booy bul yàq sa temps dafa seer xanaa xamul temps boo perte rek boobu seer bis bu ñëw boobu jeex na bis boobu dootul del si beneen bis la ñuy wax 30 minutes bi nga yàq fële 30 minutes boobu seer ilaa yomi diin 30 minutes boobu lu ñëwaat beneen 30 minutes mooy ñëwaat te xamal lan lay indi 30 minutes boobu mën naa ñëw fekk la nga feebar 30 minutes boobu mën naa ñëw fekk la ci yeneen problème 30 minutes boobu mën naa ñëw ñaanuñu ko yàlla mu fekk la nga wéet ak sa borom loolu lépp mën na nekk Baye Fall kon 30 minutes bu gàtt bi nga am occasion boobu noonu jëm kaa rey ci leneen loo xamante ni jëm see def loo xamante si nii boo si jógee rek ñëpp duñ naan gongo mais nekk ci film yeeg théâtre yeeg doo comprendre Baye Fall ba yàq si sa temps yi nga xamante si nii jaru ko woon kon tey jii nii lii la leen Solution TV indi loon maa ngi lay ñaan rek xam nga da ngeen a tey kat sa waay sax yaram bi tàng na et tout braqué na baar bi yóbbu ko si beneen tamit solution la ñu wax rek solution la ñu wax kon fépp foo xam ne solution war na fa mën a génn rek Solution TV dana fa daw dugg fa génnee solution yu fa nekk ñëw
tàkk ci penc bi waxtaanee ko askan wi jox leen ko xamal ne leen kat li moo jariñ ci yéen kon lii nii dama toog sama xel dem si bugguma ci woon def vidéo mais dama toog sama xel dem si moo xool loo xamante si ni man donte du ma ne mosuma see nekk mais nekkoon naa si ay jamono mais dama dem ba fur et à mesure ma xam ne lii kat nekkul loo xam ne dana jëmalee nit ki kanam ma arrêté ko tey jii nii mënuma laa wax série yi nga xamante si ñooy def si ñoo fi daw jamono ji nii xanaa rythme yi nga xamante ni maa ngi koy dégg te amul benn bu ma si yoo xamante si ni Solution TV dina ci toog seetaan ko parfois nag dinaa dox ni gis benn vidéo ma xool vidéo bi xaw ma jaaxal ma cliquer ko xool ko loolu daal dinaa ko si def du ma ñëw na la lii kat du ma ko def te fekk na maa ngi koy def lépp li nga xamante si ni man dama koy def damay taxaw wax la ko ne la Solution TV lii lay def bu la enragé nga def bu la enragé wu tamit xayrun yaa moom sa xel yaa moom sa xalaat yaa xool li nga xam ne moom nga choisir nga def ko mais ngir yàlla yenent bi nga xamante si ni moo fi nekk yenent bi nga xam ngir yàlla yenent bi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg maa ngi la ci ñaan bul jël sa temps yàq ko si ay yoo xamante si ni amul la benn jariñ temps dafa seer de ku ne la temps dafa seer rek wax lu la neex anglais bi lan la wax time is money kon temps bu ne war nga see mën a job temps dafa seer temps dañ koy jaay énergie si boppam dafa seer kon énergie boo fexee ba am énergie boobu noonu boo ko yàqu ko si leneen temps bi nga xamante si ni am nga récupérer nga ko tey temps boobu yàqu ko si loo xamante si ni bu subaa dina la indil njariñ mais sans autant nga di ko yàqu si loo xamante si ni suba du la indil benn rendement Baye Fall lii nii maa ngi lay ñaan nga génn si Solution TV moo la ko indil maa ngi lay ñaan nga génn si Solution TV génn si ba set wecc li ma lay wax ni def ko 1 mois nga xool après yow ba nga ci nekkee ak tey ak ba xam nga génn nga si durant 1 mois yooyu yow yaa ngi développé si leneen nga xool durant 1 mois yooyu li nga ci développé ak 10 ans yi nga xamante si ni wala 2 ans yi nga xamante si ni defoon nga ko si série yooyu noonu toog di ko yàq si série yooyu noonu ak 1 mois yi nga xamante si ni fàtte nga série yi sëgg si sa bopp yooyu sa xel di xalaat di créer nga xool diggante 2 ans yooyu ak 1 mois yooyu lan la lay jox 1 mois yi nii li nga ci créer boo ko tegoon mooy gën fuuf 2 ans yële man moo ma gënal man si 2 ans yële te yow tamit da nga toog xalaataat réccu na man yéex naa dellusiwaat xam na ne kat ndege ñii dañuy dox suñu main dañuy dox suñu xel pour mën ñoo téye tubaab bi bëggul nga liggéey tubaab bi day liggéey si yow moo tax bëggul nga liggéey boo liggéey dootul liggéey si yow naka ngay def ba lan moo tax mënul bëggul ma liggéey moo lay indil internet xoolal tey jii nii par exemple fee yu fi am ñëw na indil la Facebook ñu ne déetawaay mu jóge si Facebook ñëw indil la WhatsApp ñu ne déetawaay ñu jóge foofu noonu indil la Instagram ñu ne déetawaay gars yi dem ba kii mu ñëw indil la TikTok na moom moo toj dëkk bi moo rajaxe dëkk bi parce que jamono toll nañ foo xamante si ni téléphone man dama koy utiliser parce que TikTok Solution am na TikTok maa lay ñaan nga dem abonné waale foofu noonu toll nañ si jamono joo xamante si ni ñëpp ñoo ngi rey seen temps si TikTok benn seetaan kenn nga xam day xaw a woddu xaw a kii nii noonu nga toog daal di reere waaye xool kii lu mu def comédien bi danga mag nangam rey nga foofu sa temps boo xamante si ni jariñoon na la kon sama waa ji xoolaloon nga yàq foofu noonu jéemoon nga jëm see créer dara waaye Solution TV lépp lu muy def dana si xool loo xamante si ni en cas ëllëg dina ko mën a indil rendement yoo xamante se ni du rëcc ci lu mu ci duggee woon kon tey jii ne bëgg naa li nga xamante se ni Solution TV moo koy dem nga xam ne du si rëcc ci lu mu ci duggee woon bëgg naa yow en cas ëllëg yow boo demee ba toog wéet doo rëcc li nga duggee woon ci loolu noonu mais yi nga boo toppee yii nii mbuuxum laa ko mën a tuddee man mbuuxum laa ko mën a tuddee yi nga xamante se ni amul lu mu lay defal lu yàq sa temps boo ko toppee ëllëg da nga toog rëcc ko bu baax a baax danga na man ndeke man dama doon nelaw ndax lan nga ne dama doon nelaw parce que nan laa ko mën a waxee ni nga toppoon doo ko seetaan may lu dara loo xamante si ni man nga koy créer en cas ëllëg loolu noonu loolu lay moo koy waral moo tax ma la koy tere jaajëf sama gars yi tey la leen ni Solution TV indi loon di leen di ñaanal rek ñu koor gi ñu dugg nii xam nga
dugg nañ si jàmm ak salaam ñu génn si jàmm ak salaam Solution TV la woon sa canal la sa chaîne la sa kaw nga abonné boo abonné bu noppi nga def sa cloche notification maa ngi lay ñaan nag xoolal commentaire ma vidéo bi nga zemal ma vidéo bi zem yi ngeen may defal nag moom laa dama ko bëgg trop dina ma zemal vidéo yi jàpp leen si ngeen di zem vidéo yi di def seen commentaire nag comme li ma leen si wax li ma si gën a bëgg mooy ngeen di wax seeni soxla bëgguma solution la ñu wax solution la fiy créer dina ma wax seeni soxla si suuf description si suuf commentaire bi boo leen ma koy si suuf commentaire bi Solution TV dana ñëw def si vidéo ngir yàlla dee leen bu leen ñëw ne man naa et tout loolu lépp day neex si xol parce que dinaa xam ne li may def yéen a ngi ciy gis seen bopp mais lu ma gën a bëgg gën a ma Solution TV kat li dama see am problème wala Solution TV kat lii naka lañ koy defaree Solution TV dana dem gëstu ji loolu noonu ñëw indil la ko defal la si vidéo jox la ko loolu laa ci gën a bëgg samay commentaire dee ma zemal vidéo yi pour algorithme yi nga xam ñoo nekk ci YouTube bi mën a tenir samay vidéo mën ko partager mën ko jox ci ñëpp parce que ñoom ñoo ngi basé ci commentaire yi ak zem yi foofu la ñuy basé wu kon loolu rek ngeen mën a maye doole Solution TV loolu rek ngeen ko mën a maye doole Solution TV defal na la ay vidéo solution jàppale ko nga zemal ko vidéo bi comme defal ma sa commentaire boo mënee partager vidéo bi nag mooy fay gi gën a rëy nag mooy fay gi gën a rëy nag laa wax ci Solution TV partager ko vidéo bi ñeneen dugg abonné bu ñu abonné ba noppi bu ñu abonné ba noppi seetaan pare defaale seen commentaire defaale seen zem loolu mooy fay gën a rëy boo zemee bëgg naa boo commentaire bëgg naa abonné nag laa gën a bëgg damay wax li nga xamante si moo nekk si man abonné laa gën a bëgg boo abonné ba noppi comme cloche notification bul ko fàtte pour vidéo yi nga xamante si ni ñoo ngi koy defati rek nga di ko mën a am kon sama gars yi fii la vidéo bi yam tey fii la ñu yem ak yéen tey kon nag ñoo ngi ñëwaat ci yeneen i bagage lii ne nag dama koy doog a door de jeexagut maa ngi ñëw si yeneen ñu ko gën a garaaw fuuf xëy na lii la moo ñëwagun ci bopp Solution TV mu indil leen ko tey mais dina ñëwaat si yeneen ñu ko gën a garaaw nag kon sama gars yi jaajëf Solution TV la woon ba beneen yoon si beneen vidéo ma nekk jaajëf tey